xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Modou Diouf di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne kii di Mansour Faye donte daal dinañ koy may akub liberté provisoire jëmale ko ci fond force Covid 19 yi. waaye ne kookee mën nañoo daal di ibbi yeneen dossier jëmale ko ci jëmmam te ne dina daal di jafe loolu mu daal di rëcc ci dossier yooyee si li ni mel kii di Modou Diouf ne gis na nag ñi nga xam ne dañoo tàmbale di ŋàññ juge bi nga xam ne moom moo may akob liberté provisoire kii di Mansour Faye waaye ne ñooñee lu ñuy amal teguñ ko ci dëgg teguñ ko ci yoon ndax ne même justice bi nga xam ne actuellement moom mooy topp kii di Madiambal Diagne ñuy tàccu même justice boobee moom moo daal di may akob liberté provisoire kii di Mansour Faye te ne bu kenn daal di fàtte que ne juge bi nga xam ne moom lañ daal di dénk dossier Mansour Faye kii di Mansour Faye ci wàllu boppam dugaloon na akub caution te ne juge boobee da koo rejeté woon nee nag juge bi ci fu leer la teg lu mu daal di may akob liberté kii di Mansour Faye te moom mooy ay contestation sérieuse yi nga xam ne kii di Mansour Faye daal dina koy amal ci dossier bi te ne kii di Aminata Assome Diatta nekkoon ministre du commerce ci jamono joojee daal di ñëw daal di dëggal contestation yu sérieuse yooyu nga xam ne kii di Mansour Faye moom la amaloon te li ni mel moom moo sabab kookee di Mansour Faye ci coow loolee jëmale ko ci force Covid 19 bi boo moytuwut kenn du ko ci daal di mën a daal di jàppee surfacturation nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di Mansour Faye akub liberté provisoire lañ ko daal di may maanaam setaluñ ko wecc jëmale ko ci coow loolee ndax ne ci début 2026 lañ na ma daal di àttee jëmale ko ci coowam loolee waaye nee nag bu weesoo ci luñ daal di toppee kii di Mansour Faye jëmale ko woon ci fond force Covid 19 bi ci surfacturation ne kii di Mansour Faye mën nañ koo toppee waat lu mel ni que enrichissement illicite ndax ne OFNAC daal dinañ koy jëlee ci loxo kii di Serigne Bassirou Gueye daal di koy dénk keneen te ne kii di Mansour Faye yore na koppar goo xam ne bëri na ba fu bët mën a daal di te ne lu koy firndeel moom mooy que ne kii di Mansour Faye am na doomam bu jigéen boo xam ne am na akub ferme boo xam ne buñ ko évaluer jëmale ko ci koppar ne day toll ci ay milliards ak lu ëpp ci réewu Sénégal te ne akub doomu ministre bu amee koppar gu toll noonee ne ministre bi ci wàllu boppam moom xaalisam nan la war a daal di toll ne daal kii di Mansour Faye mën nañ ko fee toppee liñ dippee enrichissement illicite te ne li ni mel buñ ko amalee ci jëmmam dina jafe lool mu daal di ciy génn. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.